gi nañ fa jéem a def yóbbu keseng bi jafandul dee jafandu naa. jërëjëf mbokk mi yaa ngi ci sa canal bii di Italiano Wolof. dafa am benn question boo xamante ne dama leen ko posé woon ci TikTok bi bu fekkee abonné goo mën nga dem ci sama TikTok da ngay bind Italiano Wolof kon Serigne Fallou incha allah bés bu yàlla sàkk dama fay dugal ay vidéo yoo xamante ne vidéo yu gàtt la mais nag yu am solo la. dafa am benn question boo xamante ne dama ko fa posé woon muy lan mooy différence entre sonno ak soono question boobu noonu incha allah moom laa ñëw tey pour jox leen réponse bi nga xamante ne mooy réponse bu exact bi. gars yi nag tontu nañ question bi macha allah gis naa ci ay réponses yoo xamante ne wax dëgg fa yàlla ay réponses yu am solo la di leen wax nag vidéo bi ngeen di seetaan ni nekkul vidéo boo xamante ne dama andi ab leçon ngir jàngal leen ko déedéet mais dafay am ay questions yoo xamante ne dama koy tontu léegi su may tontu questions yi aussi damay rectifier waale erreur yi nga xamante ne ñiy bind nañ koy def mën naa doon erreur d'orthographe c'est-à-dire booy bind ni ngay bindee nga def ci erreur am na ci ñoo xamante ne liñ tontu sens bi comprendre naa ko mais ni nga xamante ne noonu lañ ko bindee am na ci ay erreur yoo xamante ne moo ci nekk yooyu yëpp incha allahu taala dinaa ko leeral ba mu leer nañ incha allah. vidéo bi nag dinaa la ko fàttali nekkul vidéo bu gàtt vidéo bu xaw a gudd lay doon parce que damay xal di commentaire bu ma lire nag dinaa ci def ay jàngat dinaa ci def aussi ay commentaire ak ay conseils yoo xamante ne incha allahu taala mën naa leen ko yow bu ko defee. bu beneen yoonee bu ngeen di bind aussi ngeen di bind écriture boo xamante ne bu normal lay doon parce que du question nag da ngay dégg langue bi rek nag mun koo wax parce que wax bi aussi am na njariñ mais dañoo nekk ci réew moo xamante ne ay këyit lañ gëm c'est-à-dire looy def sax bañ na ko ba boo ñëwee di wax rek wala la nga dem ci lu ci mel ni entreprise de liggéey ne mën naa nangam sa mën naa yooyu duñ ko considérer mais du diplôme bi nga xamante ne da nga leen ko jébbal nii diplôme boobu la ñuy considérer kon mën nañ ne am mbind moo gën a am doole ni wax donte ne nag wax dafa nekk loo xamante ne ci benn cas dafay doon lu fondamental voilà nekkul loo xamante ne dafa koy sottovalutare voilà. léegi bu fekkee ci réponse yi nga xamante ne jot naa ko jamono ji nga xamante ne moom laay lire nii maa ngi am lu tollu 85 réponses mais 85 yëpp du question 85 yëpp dañoo ñëw ngir wax ci sujet bi. am na ci ñoo xamante ne biñ ñëwee dañoo répondre directement sama question mais am na ci ñoo xamante ne biñ ñëwee dañ doon nuyoo di rafetlu liggéey bi am na ci ñoo xamante ne nag j'aimerais bien bañ a lire message yooyu voilà. léegi vidéo bi nii lañ koy diviser façon vidéo yu mel nii nag di ngeen koy xel di gis lu ci mel ni ñu jékki-jékki di répondre ay questions wala ñu jékki-jékki toog ci kër gi di leen expliquer yoo xamante ne du doon benn programme carrément la ñuy jël mais day doon ay baat yoo xamante ne dañ leen koy jàngal nii en même temps aussi ñuy discuter waale aussi ak yéen parce que j'aimerais bien aussi discuter ak sama frère yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi ma di leen safoo saa su nekk nag voilà. Serigne Khadim maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax a baax su ma waxee loolu moom dina comprendre sama waay la voilà. léegi li nga xamante ne moom laa njëkk a def mooy damay lire seen réponse yi nga xamante ne moom ngeen ma jox am na ci yoo xamante ne nag xaw na saf xorom mais nag mënuma lire lépp mais daal dinaa lire yi nga xamante ne moom la gars yi gën a bàyyi xel insha allahu taala voilà. léegi ki nga xamante ne moom laa njëkk a lire question bi li mu wax mooy sonno mooy gëmmentu soono mooy je suis sonno bi nga xamante ne 2N lañ ko bindee mu ne li muy tekki mooy gëmmentu bi nga xamante ne benn N lañ ko bindee mu ne li nga xamante ne moom lay tekki mooy je suis li muy tekki ci wolof mooy man maay. léegi bu ma ñëwee ci sonno bi nga xamante ne moom la tekkee gëmmentu ci français muy tekki sommeil boobu réponse boobu noonu réponse bu exact la sonno mën naa tekki gëmmentu di leen fàttali nag muy ñaar muy ci langue moo xam muy italiano moo xam muy langue bu mu mën di doon benn baat mën naa am définition yu baree bari dama lay jox exemple ci wolof baat bii di baatu garab mën naa signifier garab goo xamante ne dafa taxaw am ay xob mën naa signifier aussi garab gi nga xamante ne danga koy naan mu di la saafara kon foofu am na ñaari définition mën na amaat aussi beneen définition boo xamante ne awma maanaam indiwuma ko
baat bi aussi pour nga mën koo jox définition bu exacte faaw nga dugal ko ci phrase faaw baat bi nga dugal ko ci phrase pour mën a am définition bi nga xamante ne mën naa ne mooy définition bi gën a exact duma leen nag boo ko dugal ci phrase doo am définition bu exacte si bien sûr mais par exemple boo ne man maa ngi yëg ci kaw garab bi wala bi ma xëyee naan naa garab bi pourtant ñaari baat nga andi mais baat yi bokkuñu définition je pense que ne yéen a ngi comprendre fi may waxee moo tax des fois dafay am ñoo xamante ne dañ may yónnee ay baat ne ma Serigne Fallou baat bi du muy tekki damay comprendre automatiquement ne baat bi dañ koy jëlee par exemple ci document boo xamante ne dañ leen koy yónnee wala ñu jëlee ko feneen ak feneen léegi dans ce cas là dama la naan léegi document bi nga jëlee baat bi da nga koy photo nga yónnee ma ko wala nga wax ma baat bi ci ban façon document nga ko jëlee ba xam document historique la ba xam document géographique la ba xam document littéraire la ba xam document scientifique la bu mu ci mën di doon rek dafay am définition spécifique boo xamante ne moom lay am kon fii nii baatu sonn mën naa tekki gëmmantu bu ma ñëwee ci iyo soono bi mën naa tekki aussi man maay bu ngeen demee bu ngeen bësee fii insha allahu taala def naa ci benn vidéo boo xamante ne su ma juumul ëpp na 20 minutes wala war na koo mat may expliquer fonction yi nga xamante ne verbe être mën na koo taxawee mu nekk ay fonction yoo xamante ne aussi nag fonction yu bari la macha allah mais nag fonction yu am solo la voilà mën ngeen koo bàyyi xel même boo demee ci description bi incha allah boo ko seetaanagul boo demee foofu di nga ko seetaan kon réponse bu exacte mais am na nag lenn loo fàtte mon frère léegi man incha allahu taala ci fin vidéo bi dinaa la wax li nga fàtte voilà ni nga ko fàttee nag noonu la ko ñu bëri fàtte voilà léegi réponse bu exacte bi nag ci fin vidéo bi laa koy joxe réponse bi nga xamante ne moom laa tànn muy réponse bi gën a exacte aussi ci fin vidéo bi incha allahu taala dinaa leen ko jox sama beneen frère bi li nga xamante ne moom la ma tontu mu ne ma ho sonno j'ai sommeil io sono je suis un esempio sono a casa perché ho sonno mu ne ho sonno li muy tekk mooy j'ai sommeil maanaam ho sonno baat boobu li muy tekk mooy dama gëmmantu foofu noonu exemple la ma jox mu nekk exemple bu exact la comme ni ma la ko waxee woon sànq mu ne ma io sono je suis io sono li muy tekk mooy je suis mooy man maay kii sax booy seet moo ki ci kaw ni nga ko répondre daanaka benn la mais kii nag da ko répondre ci français jox ma exemple kay répondre ko ci wolof te joxuma exemple bi ma jox nag dafa nekk exemple bu extraordinaire. Pourquoi? Parce que dafa jël ñaari baat mu dugal ko ci benn phrase muy ñaari baat yi nga xamante ne moom laa leen laaj muy soono ak sonno mu dugal ko ci benn phrase muy ban mu ne ma un esempio li muy teg mooy exemple c'est-à-dire li ñuy wax ci langue arabe masala voilà mu ne sono a casa perché ho sonno c'est-à-dire maa ngi ci kër gi li ko waral mooy mën naa tekki dama sonn dama fatigué mën naa tekki aussi dama gëmmentu gis ngeen foofu c'est-à-dire ñaari baat yi la jël mu boole ko ci benn phrase mu nekk nag réponse boo xamante ne macha allah réponse bu am solo la mon frère maa ngi lay ziare dama dul mën a tudd seen tur nag parce que pour respect je n'aime pas di citer seen ay tur voilà parce que aw ma ndigal boo xamante ne dafa jóge ci yéen léegi bu fekkee da nga bëgg aussi ma citer sa tur boo commentaire ba noppi bu la neexee nga bindal ma ko boo ma ko bindalee incha allah amul benn problème su may lirité sa commentaire dinaa ci boole sa tur incha allah mais pour respect bëgguma di teel di tudd tur nit aw ma ndigal boo xamante ne dafay jóge ci moom voilà. réponse bi ci topp nag suñu benn papa la boo xamante ne dafa dugg di rafetlu liggéey bi nga xamante ne dañ koy def mu bind ay kàddu yu am solo nag macha allah j'aimerais bien aussi lire kàddu yu rafet yi nga xamante ne wax na ko daanaka li tax nag ma di ko lire mooy mën ngeen cee capter baat yoo xamante ne xamu leen ko woon wala li mu bind ngeen recopier waat ko tout ngeen jàng ko mu doon loo xamante ne incha allah dina leen amal njariñ voilà parce que vidéo bi moom nekkul vidéo boo xamante ne dañuy wax nii rek non
mais dañ ciy génn yoo xamante ne aussi dina leen amal njariñ incha allah. léegi mu ne ma ciao capo, ti ringrazio tantissimo, quello bello lavoro che stai facendo per tanti di noi, lo apprezzo molto, tuo lavoro molto utile per me, grazie mille. Ma tekki leen ko ci wolof mu ne ma ciao capo, ti ringrazio tantissimo, mu ne ma ciao capo, salut chef, ti ringrazio tantissimo, je te remercie beaucoup. léegi baatu capo li muy tekki mooy chef. Des fois ngeen dégg ñu naan capo li muy tekki mooy chef. Che cos'è un verbo riflessivo? Un verbo riflessivo è un verbo al quale l'azione espressa dal soggetto ricade sul soggetto stesso. Che ça veut dire? Par exemple su ma ne io mi lavo, man damay sangu. Io mi pettino, man damay peñe sama karaw. Ak yeneen. léegi action bi nga xamante ne moom laay def dafay dalaat ci sama kaw. su ma naan io mi lavo du question damay jël par exemple bouteille bi di ko bomb noonu, mais sama bopp laay bomb, c'est-à-dire sama bopp laay sang. su ma ne io mi pettino jëf ji sama kaw lay dal parce que man may peñe sama bopp. kon verbe riflessivo mooy verbe yi nga xamante ne ki nga xamante ne mooy jëf ji dafay delluwaat dal ci kaw. verbe yooyu ngeen di gis ci fin bi muy jeexee si, lu ci mel ni lavarsi, pettinarsi ak yeneen verbe. léegi façon verbe yooyu dafay ànd ak lu ñuy tuddee particelle pronominale yi. mi, ti, ci, vi, si. par exemple io mi lavo, tu ti lavi, lui si lava, noi ci laviamo, voi vi lavate, loro si lavano. léegi façon verbe yooyu mooy verbe riflessivo mu nekk nag verbe yu am solo ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax parce que ki nga xamante ne mooy jëf ji dafay wëlbatikuwaat dellu ci kawam. je pense que ne yéen a comprendre bu baax a baax fi may waxee. mu ne ma quello bello lavoro che stai facendo per tanti di noi lo apprezzo molto. mu ne liggéey bi nga xamante ne moom ngay def pour ñun. maa ngi koy rafetlu bu baax a baax lo apprezzo molto mooy maa ngi koy rafetlu bu baax a baax. mu ne ma molto tuo lavoro molto utile per me, grazie mille. mu ne liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy def lu am njariñ la ci moom. mu ne ñu ngi ñuy sant bu baax a baax. macha allah papa dégg nañ kàddu yi rafetlu nañ ko lool nag. voilà rafetlu nañ ko lool parce que ñun moom dañuy jékki-jékki ñu xalaat rek dara nekk suñu xel ñu jàpp ne bu ñu ko defee dina leen amal njariñ ñu def ko mais nag bu fekkee yéen a wëlbatu ko ñëw di rafetlu liggéey bi moom loolu dañ ci ànd ak mbégte lool nag. di leen ko fàttali saa su nekk canal bi suñu canal la parce que bu ngeen seetloo ma jox leen benn exemple bu ngeen seetloo ci vidéo yi nga xamante ne dama ko doon njëkk di def baat yi 2 fois laa ko doon répété wala benn yoon. mais dafa am koo xamante ne dafa jël sama numéro WhatsApp mu ne ma Serigne Fallou baat yi jékko répété ba 3 fois loolu moo tax ba heure bu ngeen déggee may lire surtout ci yi nga xamante ne mooy conversation yi damay lire baat bi ba ñetti yoon phrase bi ñetti yoon laa koy lire. pourquoi parce que li may wax du pour man mais pour yéen la. kon nag dans ce cas là ni ngeen ko bëgg rek noonu laa koy xel di defee kon lépp loo xamante ne bëgg nga ko ci boo ma bindee ci commentaire yi incha allah ni nga ko bëggee laa koy defee. bu fekkee yónnee nga may message aussi ni nga ko bëggee laa koy defee incha allah taala voilà mais nag dafay fekk mu nekk loo xamante ne dafay gën ci yéen incha allah voilà. léegi ñu xoolaat beneen commentaire da cee am yoo xamante ne nag dafa xaw a nuru ak yi nga xamante ne mun naa njëkk a lire dans ce cas là su ma ko liiraatee dafay xaw a kii quoi voilà léegi. voilà kii def ma bindal benn question mais après incha allahu taala dinaa tontu sa question voilà mais nag bëgguma koo lire parce que bokkul ci sujet bi nga xamante ne moom laay wax mais incha allahu taala mën naa am sax tey ma tontu ko. voilà léegi nañu xool ok damay xool réponse yi nga xamante ne dafa xaw a diverse ak yi ma liiroon sànq bu ko defee mën koo lire. kii ne ma buongiorno a tutti. dañoo nuyoo buongiorno a tutti par exemple loolu mën nga ko utiliser par exemple bu fekkee da ngaa dugg si ñëw fi ngay liggéeyee fekk ñëpp ñu toog nga ne buongiorno a tutti maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
wala nga ne buon pomeriggio a tutti maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp wala buonasera a tutti maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. buongiorno fi nga ko war a utiliser mooy jamono ji nga xamante ne fa nga yeewoo ba keroog midi di jot buongiorno mën nga koo utiliser. buon pomeriggio bu midi jotee ba keroog muy weesu c'est-à-dire midi bu jotee 1h 2h ba 3h mën nga di utiliser buon pomeriggio. buonasera ngoon gi nga koy utiliser ngoon gi nag guddi gi ci la bokk booy tëddi nag buonanotte rek ngay wax voilà buonanotte li muy tekk mooy bonne nuit. ok léegi mu ne ma buon pomeriggio a tutti buon pomeriggio a tutti non buon pomeriggio a tutti la wax sax voilà mu ne sono e verbo essere fii nag dafa am benn erreur bu fi nekk ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax dinaa leen ko mos a laaj insha allahu taala mu doon question erreur bi mooy lan voilà je ne critique pas nag mais damay corriger ngeen bàyyi xel bu baax a baax bu fekkee ne sa question laay lire je ne critique pas mais damay corriger insha allah voilà léegi mu ne ma buon pomeriggio a tutti loolu la wax mu ne ma sono e verbo essere foofu dafa am erreur bu fa nekk erreur bi mooy lan mooy li mu waroon a bind mooy sono e verbo essere mais e verbo essere loolu noonu dese naa ko rek parce que bu nee sono e verbo essere foofu noonu e boobu signifié wut e bi nga xamante ne moo nekk ci verbo essere muy io sono tu sei lui è comme li ñu ci waroon def mooy accent bi boo ko ci defoon dafay gën a correct mu ne ma sono e verbo essere bu ko neexee sax mu gën a continuer coniugato alla prima persona del singolare al presente dell'indicativo mais boobu dafay gën a exact quoi voilà loolu aussi lu am solo la c'est-à-dire booy bind aussi nga bind phrase boo xamante ne dafay composé wu ci li ñuy wax sujet verbe complément c'est-à-dire dafay doon loo xamante ne lu cohérent lay doon lu lisible aussi voilà loolu aussi di tàmm di ko bind ci commentaire yi baax na c'est-à-dire nga ne tey suñu Fallou posé na question su may répondre damay répondre avec phrase boo xamante ne phrase bu leer lay doon bu ko defee nga jéem a seetantal ba xam ni nga koy bindee noonu la am déet surtout ñi nga xamante ne dañuy soog a ñëw ci réew mi aussi dama leen di conseil aussi question yi nga xamante ne dama leen koy jox aussi commentaires yi aussi ngeen di faral di ko def parce que une fois que nga def commentaire rek mën ma corriger la correction boobu noonu dafay doon loo xamante ne avantage lay doonaat ci yow voilà mu ne ma sonno e gis nga foofu sax dafa waroon def e mais e la bind mu ne sonno e qualcuno ha la voglia di dormire voilà léegi fii nii li mu waroon wax exactement mooy sonno e qualcuno che ha la voglia di dormire wax ji pour mu gën a correct loolu la waroon wax normalement macha allah maa ngi lay ziyaare bu baax a baax sama sëriñ ci sa réponse bu am solo bi nga xamante ne jox nga ñu ko am na solo lool nag wax dëgg fa yàlla macha allah ànd nañ ci ak mbégte lool voilà am na ku ne ma sonn mooy je suis sonn mooy gëmantu mais boobu liiroon naa ko sànq je ne pense pas que ne du jar ma di ko liiraat voilà kii na ma sono è un verbo kii aussi même erreur la def comme bi ma liir sànq muy dee leen def attention ci diggante e ak e bii nii mooy verbe essere e bii nii li muy tekki par exemple boo ne Fallou et Ndiogu et Modou et Soxna par exemple ci français mooy e bi nga xamante ne et lañ koy bindee mooy bi mu la bindal fii nii ngeen di ci def attention bu baax a baax voilà bañ na ba ni ñu koy liire sax bokk bii e ngay wax bii nga ne bii da nga koy xëcc voilà léegi ñu continuer ba tey incha allah voilà léegi nañ continuer ba tey di lire question incha allah taala kii na ma io sono verbo essere e sono quando vuoi andare a dormire li wax mooy io sono mooy verbe essere c'est vrai io sono verbe essere la mu ne ma sono quando vuoi andare a dormire waaw mu ne ma sonno li muy tekk mooy c'est-à-dire bu fekkee da nga bëgg a dem nelaw xam naa li ñu bëgg a wax rek mooy quando hai voglia di dormire c'est-à-dire bu fekkee da nga bëgg a nelaw voilà kii li ma tontu mooy sono mooy maa ngi nekk fii
e il verbo essere. Beneen bi ci topp mu ne ma anche puoi dire io sono sonno. Sonno mooy gëmmentu. Io sono sonno? No, questo non si dice. Io sono sonno. Pourquoi? Fii dinaa leen wax lu am njariñ. Muy dafay am ñoo xamante ne dañuy am problème bi mooy lan? Muy yan verbe nga war a boole ak auxiliaire bi ñuy wax auxiliaire être ak yan verbe nga war a boole ak auxiliaire bi ñuy wax auxiliaire avoir. Verbe yi nga xamante ne ngeen bàyyi na xel bu baax a baax ci li ñuy wax muy parce que da ngay gis ñoo xamante ne au lieu que ñu naan o sonno la ñuy wax gis ñoo xamante ne au lieu que ñu naan sonno o la ñuy wax. boo dégloo nii nag incha allah dootoo ci amati problème lu simple la muy lan muy verbe yi nga xamante ne verbe di movimento la ak verbe di cambiamento ak verbe yi nga xamante ne verbo riflessivo la al passato prossimo. Ma répété waat ko encore une fois verbe yi nga xamante ne verbo di movimento la. Verbo di movimento mooy verbe bi nga xamante ne waa ji koy def du toog lu ci mel ni andare lu ci mel ni partire lu ci mel ni yeneen verbe yoo xamante ne verbe di movimento la maanaam mooy verbe bi ki koy def dafay yëngatu parce que boo nee andare da ngay dem kuy dem xam nga ne day def movimento. ak verbe yi nga xamante ne verbo di cambiamento la. Par exemple verbe crescere li muy tekk mooy màgg foofu noonu crescere verbe di cambiamento la parce que booy màgg yaa ngi changé. Voilà man fukki at ci ginnaaw melu ma woon nii damay gën a màgg di gën a changé ñun ñëpp dañuy gën a màgg di gën a changé. léegi verbe yi nga xamante ne verbe di cambiamento la ak verbe yi nga xamante ne verbe riflessivo la. Verbe riflessivo mooy lan expliqué naa la ko sànq mooy verbe yi nga xamante ne kii jëf gi day delluwaat ci kaw. Verbe boobu noonu al passato prossimo. Verbe yooyu noonu yëpp auxiliaire bi nga koy booleel mooy auxiliaire être muy essere. kon foo gisatee verbe yi nii rek boole ko ak auxiliaire essere. beneen bi nga xamante ne moo ci topp mooy yan moo war a ànd ak auxiliaire avere muy auxiliaire avere mooy verbe yu dul yi ma la wax fii lu ma la wax movimento cambiamento ak verbo riflessivo al passato prossimo yu dul yooyu rek verbe avere nga koy booleel. si c'est pas Jean c'est Paul se non è zuppo e pan bagnato. lii mooy différence bi. kon je pense que ne leer na aussi tey pour ngeen xam yan verbe mooy ànd ak auxiliaire avere ak yan verbe mooy ànd ak auxiliaire essere. xoolal verbe bi bu fekkee movimento la cambiamento la yóbbu ko boole ko verbe essere chaque jour day dem. bu fekkee verbe bi nekkul verbe di movimento nekkul verbe di cambiamento boole ko ak verbe avere lu ci mel ni boo ne dormire. ak bi nga xamante ne moom la wax fii nii sonno mu ne voilà xaaral ma gën ko lii rek mu ne ma sonno fii li nga war a wax mooy o sonno loolu nga war a wax mais nag fii nii verbe avere lañ conjugué nag ñu def attention bu baax a baax verbe avere bi lañ conjugué parce que sonno du a participio passato ñu def attention bu baax a baax voilà kon fii nii o mooy verbe avere bi nga xamante ne moom lañ def voilà. léegi je pense que ne du jarati may lire yeneen question yi rek doy na parce que question bu ci nekk dama ko commenté dama ko commentaré génne erreur yi nga xamante ne moo ci des. léegi li nga xamante ne moo ci des mooy réponse bu exacte bi nga xamante ne dafa war a jóge ci ñun muy lan mooy différence entre sono ak sonno. différence bi lii la muy bu fekkee sono la bi nga xamante ne benn n lañ koy bindee li muy tekki dafa jóge ci verbe bi ñuy wax verbe essere. verbe essere li muy tekki ci anglais mooy to be li nga xamante ne moom lay tekki ci français mooy être. verbe boobu noonu moom la ñu conjugué ci temps bi nga xamante ne moom la ñuy wax presente dell'indicativo muy io sono, tu sei, lui è,
mooy siamo voi siete loro sono. bi nga xamante ne conjugué nañ ko nag ñaari sono moo ci nekk. sono bu njëkk bi ñu ngi koy fekk ci io sono muy à la première personne du singulier. beneen sono bu mujj bi ñu ngi koy fekk ci loro sono muy la troisième personne du pluriel muy loro, cioè la terza persona plurale. parce que pronome personale yi li muy bari ñetti façon moo ci am. bi ci njëkk mooy chi parla, chi ascolta, ciò di cui si parla. chi parla mooy kii wax sempre io lay doon wala noi. chi ascolta sempre tu lay doon ak voi, parce que bu fekkee may wax yow yaay déglu kon tu lay doon, wala yéenay déglu voi lay doon. ciò di cui si parla mooy sujet bi nga xamante ne moom la ñuy wax. mën naa doon lui, mën naa doon lei, mën naa doon aussi loro. kon loolu mooy leeral bi nga xamante ne mooy sono bi nga xamante ne moo nekk ci verbe essere. bu ma ñëwee sonno bi nga xamante ne ñaari n lañ ko bindee mën na am ñaari définition. bu njëkk bi mooy gémmantu, c'est-à-dire bëgg a nelaw. beneen bi mën naa teg aussi coono boo xamante ne daf lay forcer pour nga dem nelaw. moom la wolof di tuddee daggale, c'est-à-dire nit ne la mën de sawaay damaa daggale tey, c'est-à-dire dafa sonn xeetu coono boo xamante ne faaw mu jàppanteeg la. kon différence bi lii muy bu fekkee sono la li muy tekki mooy nekk. mën naa nekk nag ci makkaan, mën naa nekk ci benn situation, mën naa nekk c'est-à-dire yow ki nga doon carrément, mën naa nekk aussi ci caractère, mën naa nekk aussi c'est-à-dire fi nga xamante ne fa nga juddoo maanaam yow yaay kan ci origine. mën naa tekki nekk aussi par exemple ci ab lim, par exemple ma ne sono 2 chili wala sono 1 chilo e mezzo. foofu noonu li nga xamante ne moom laa utiliser muy sono te pourtant nu nga ko utiliser ci beneen anam. kon mën naa am ay définition, mais boo seetaani vidéo bi nga xamante ne moom laa def ci YouTube bi incha allah di nga ci gën a am ay leeral yoo xamante ne yu gën a exact la. voilà léegi lii nii mooy li nga xamante ne moom laa leen andiloon tey muy lan mooy différence entre sono ak sonno. bi nga xamante ne moo ci des nag mooy ban réponse moo gën a exact. boobu nag dina xaw a difficile pour ma génn ko. voilà parce que donte ne fii nag liiruma question yëpp ci vidéo bi, mais bu fekkee sans vidéo bi moom maanaam liir naa question yi seen réponse yi liir naa ko. voilà léegi ma gars yi ba muy tudd dañ ma mere nag. voilà am na ci ko joxe nag réponse bu am solo boo xamante ne mën naa ne bu réelu la ndeysaan. bëggoon naa koo lire nag mais xam nga temps bi moo ñu xaw a xoj. voilà déjà vidéo bi xaw na gudd macha allah, mais ni ma leen ko waxee woon sànq rek vidéo jàngale la, vidéo expliqué la, du doon boo xamante ne damay ñëw andi la samay phrase ne la lii mooy lii non dañuy waxtaan en même temps aussi ma di la jàngalaale yu sew a sew yoo xamante ne yu am solo lay doon insha allahu taala. voilà léegi jot naa ci ay réponses yu am solo nag. voilà réponse yu am solo mais ak commentaire bi nga xamante ne mu koy commentaire ci seen ay réponses moo tax ba je ne sais pas voilà léegi bu ma jëlee réponse bi nga xamante ne jàpp naa ne mooy bi gën a exact mooy réponse bii ma la andil fii. pourquoi donte ne am na lu mu fàtte muy sono bi nga xamante ne moo nekk ci loro bi, mais boo gisee daf ma ne au sonno j'ai sommeil, foofu noonu répondre na réponse exact. kon sonno bi moom déjà jàll na. mu ne io sono li muy tekk mooy je suis, mu defal ma 3 points de suspension. voilà muy tre puntini bu fekkee xamu ne nu mu tudd ci langue italienne. voilà léegi mu ne ma un esempio, mu jox ma exemple ne ma sono a casa perché ho sonno. Je suis à la maison parce que je suis fatigué. Je suis à la maison parce que j'ai envie de dormir. mën naa am ñaari définition yooyu noonu yëpp. kon fii dafa jël ñaari baat mu dugalal ma ko ci benn phrase.
te sonn bi ni mu ko expliquer exact na soono bi aussi ni mu ko expliquer exact na ñëwaat andil ma phrase boo xamante ne ñaari baat yi la ma dugalal ci benn phrase mu nekk lu am solo mon frère. Je ne peux pas nag nominer seen ay tour parce que comme ni ma ko waxee sànq rek aw ma ci ndigal te bëgguma aussi di tudd turu nit ci internet bi te aw ma ci ndigal bu fekkee bëgg nga aussi may tudd sa tur ci réponse yi ngay joxe boo ma joxee ndigal bi ci commentaire yi ne ma tu es libre de mentionner mon nom incha allahu taala sei libero di dire il mio nome oppure sei libero di recitare il mio nome incha allahu taala lo dirò sicuramente incha allahu taala va bene. maa ngi jéggalu nag vidéo bi xaw na gudd mais nag ni ma leen ko waxee woon sànq rek vidéo explication la incha allahu taala encore une fois dinaa xel di dugalaat ay question aussi question yoo xamante ne du doon question yu difficile mais question yu yomb lay doon te heure bu ngeen tontoo aussi dinaa def ni comme vidéo bi nii lire seen ay question ba répondre ko commentaire question yi aussi génn ci yu sew sewaan yi nga xamante ne da ngeen ko ci war a xam des fois muy doon yu am solo incha allahu taala. je pense que aussi ne bépp kàddu boo xamante ne yëkkati nañ ko fi rek kàddu bu am njariñ lay doon te kàddu yu jariñ lay doon. di leen fàtte ne vidéo bi nekkul vidéo boo xamante ne pour waxtaan nii kese la non parce que temps moom mën naa ne dafa nekk loo xamante ne lu cher la te doomu aadama bi war na fexe ba lépp loo xamante ne da koy perdre temps rek mu nekk loo xamante ne lu koy jariñ lay doon parce que bu fekkee bëgg nga xam ne temps am na njariñ moom demal ci suñu waajur yi nga xamante ne dañoo nekk mag maanaam yor yenn âge yi kenn ku nekk lim lay wax mooy ay suma dellu woon doon gone. kon nag les jeunes ñun ñi nga xamante ne suñu borom defal nañu tawfeex ñu am âge bi nga xamante ne mën nañoo créer maanaam man dama jàpp ne bu fekkee nekk nga jeune lépp loo bëgg ci àdduna mën nga koo am mais nag dafay dépendre ci détermination bi nga xamante ne da nga koo am. voilà waxoon naa ko ci benn live ma ne mënta nekk moom je ne pense pas que ne kuy xale sax war na di ko xalaat non nella vita tutto è possibile. dans la vie tout est possible léegi nag dafay dépendre ci yenn solution ngay teg pour mën a weddi l'impossible bi nga xamante ne moo nekk ci mbir mi nga xamante ne moom nga bëgg a focaliser wu. laajtewul lu bari nag lim laajte rek mooy détermination c'est-à-dire ak dogu li ñu naan dogu nag du question da ngay dogu rek di jëm taxamoo fooy jëm noonu mais booy dogu aussi da nga koy teg ci xam-xam bu leer. teg ko ci xalaat yu leer teg ko ci loo xamante ne lu exact lay doon parce que ni mu ko waxee woon sànq temps nag day baax nga def ko ci lu am njariñ mais lu am njariñ loo xamante ne dafay ànd ak xel mu sell c'est-à-dire du question da ngay kërëb di dem déedéet mais da nga koy teg ci foo xamante ne fu leer naññi la teg ko ci programme boo xamante ne programme bu leer naññi la parce que booy seet suñu borom da koy wax naan fantasiru fil ardi maanaam deele bu ngeen nekkatee ci suuf dee leen seetantal booy seet nag am na ci yeneen yoo xamante ne teg na ko ci kon damay jàpp ne donte ne ñi ngi ci suuf nag ci kaw suuf bés bu nekk nag ab leçon la mais nag dafay am njëriñ aussi lu ñuy def aussi ñu seetantal ko bu baax a baax insha allahu taala. loolu benn waxtaan bu ndaw la boo xamante ne bëggoon naa ko laabire aussi sama moroomu jeunes yi nga xamante ne dañoo nekk ci réew mi di ñu seetaan insha allahu taala. voilà xam naa sax dinaa def benn vidéo spécialement boo xamante ne dama leen koy jagleel waxtaan ak yéen insha allahu taala. du ma scientifique nag du ma scientifique du ma imam du ma xutbakat du ma philosophe ab jaamu suñu borom kese la bu xamul dara aussi nag mais nag jàpp ne sénégalais la doomu aadama laa aussi te dama am xel aussi di xalaat je pense que ne xalaat yi nga xamante ne am naa ko ma jàpp ne lii lu exact la mën naa cee waxtaan ak yéen loolu kese la mais du ma professeur am na ñu may bindal professeur du ma professeur am na ñu may bindal kàppo du ma kàppo am na ñu may bindal sëñ bi du ma sëriñ moom du ma ko wax parce que sama turandoo moom voilà mais daal daanaka loolu mooy vidéo bi nga xamante ne moom lañ leen andil tey di am yaakaar ne nag bépp kàddu boo xamante ne yëkkati nañ ko fi rek dina doon kàddu boo xamante ne kàddu buy jariñ lay doon mbégte ak bànneex la ñuy àndal saa su nekk nag di seq ak yéen jotaay yu am solo yi di am yaakaar ne bépp kàddu boo xamante ne yëkkati woon nañ ko fi rek dina doon luy jariñ
kuy ku rëy gi nañ fa jéem